Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1. Sen kalpe Orange Money moo fi gën a yomb soo yónnee 10 000 francs CFA 80 francs kese ngay fay waaw téléchargé leen gaaw seen application hey Orange Money weesu na kalpe. Thé Flécha. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia. Delia, chocolat big Chips Buggy. Chips Buggy, dangay am lu bare. Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supémax. Vous offre Summer Fun Show saison 1. Orange Money mooy sunu kalpe waaw dëgg neexul Orange Money mooy kalpe bi ñu taamu bu ñuy gunge ci lépp lu ñu soxla kalpe bi gën a yomb gën a wóor gën a yaatu gën a noppale gën a xéewale gën a oyof maanaam daal ci gàttal mooy kalpe bi gën ci ñun di ñu jëriñ te duñu sonal bés bu ne mu ànd ak ñun ci lu ñu ëppal solo yónnee ak a jot xaalis ci réew mi ak bitim réew gën a yomb fay sunuy facture te duñu bouger mètre régler sunuy achat ci bépp boutique partenaire gën a neex Orange Money nee na du fa yem ak ñun ubbil nañu yoon yu bees ngir yombal sunu dundin ci bépp fan jëlee xaalis ci sa compte bancaire def ko sa kalpe wala ci beneen sens bi mën na ne waaye yéen lu dàq li xanaa leen rek am sunu QR code ci sunu carte Orange Money wala ci sunu application ngir sunu lépp di gën a gaaw gën a yomb gën a wóor gën a bar Orange Money ak ñun ba géej gi fer am na fu mu commencé mais amul fu mu yem te fu mu yem neex Orange Money moom rek la ngir ñëpp la Orange Money weesu na kalpe. Orange Money. Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert, une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia, chocolat big soo bëggee ñam lu neex chocolat bi fi gën a neex. Delia, ci biir nekki moo ci man te amu ci morom ñamal xam ne benn la. Delia, Sénégal kay leen ñam ko chocolat Delia mooy ko ci biir réew lañ ko defaree kay leen ngeen mos. pâte tartinée de qualité nutritive et vitaminée. Delia, chocolat bi gën a neex. yow ñamal ba xam. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaw yu bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaw yu bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Set naka sell njëkk li yomb na. Chips Buggy bu ci gën a neex nga ne mobile. Chips Buggy am na fromage am na barbecue. Chips Buggy am na crème oignon am na ketchup. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaw yu bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaw yu bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Depuis combien d'années maa ngi liggéey sama ay clients dañ ma mës a respecté. Papa, dama yëpp manich bi day tëj. J'arrive mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci les contrats bi Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail c'est le travail. Désormais, avec Distingo, achetez vos remèdes de papier A4 de haute qualité fabriqués au Sénégal. waa maman fii du yoonu manège bi de waa man kañ laa yegg.
chéri kuy waliyaan dafa fekk sa dëkk tëggul ak distingo jaratul ngay commandé kayit bitim réew qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree. Mon trésor, merci. Distingo se distingue par sa qualité. En cette période de chaleur, Cosmaker vous donne la solution pour garder le sourire et sentir bon toute la journée avec sa large gamme de Like. Vous avez le choix entre Like Pure qui incarne la classe, Like Candy, la joie de vivre, Like Secret, which one you love. Et tu peux le faire avec Like. Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like numéro 10. Sentez bon tout le temps. waaye dugg ci bërëb ñëpp taf seen bakken loolu moom da ngaa gisul Like mooy bomb ci jamonoy tàngoor bi fraîcheur la lay indil. Sim lay ñoo ngi door tàggu maam Yàlla ngeej. Sim lay ñoo ngi door tàggu maam Yàlla. Waaye bi sim lay ñoo ngi door Yàlla nañu Yàlla yi. Sim lay ñoo ngi door tàggu maam Yàlla. Ma ne laaw la ceet laaw la borom subhaana ma xel mu ñaaw. borom subhaana ma xel mu ñaaw sim lay ñoo ngi doo tàggu maam Yàlla ngeen man Yàlla nanu Yàlla yiir musal ñu ci caat lu aay sim lay ñoo ngi doo tàggu maam Yàlla ngeen man tàggu nanu Yàlla ngeen Yàlla nanu Yàlla yiir Yàlla nañu Yàlla yiir musal ñu ci borom subhaana ma xel mu ñaaw mbee seytaane la mag ñi kaay leen ci la mayu safee nañu dellu sali foofa la sa maam soso mbee seytaane la mag ñi kaay leen ci la mayu badoo nañu dellu sali foofa la sa maam soso borom subhaana ma xel mu ñaaw seytaane la mag ñi kaay leen ci la mani gumbe seytaane la mag ñi kaay leen ci la laaw la jaat laaw la goro subhaana ma xel mu mani laaw la jaat laaw la borom subhaana ma xel mu ñaaw subhaana ma xel mu ñaaw kumbe seytaane la mag ñi kaay leen ci la laaw la caat laaw la borom subhaana ma xel mu ñaaw nañu Yàlla yiir musal na ci xel mu ñaaw bayu safina la Yàlla yiir musal la ci caat lu ay musal la ci caat lu ay seytaane la mag ñi kaay leen ci la laaw la caat laaw la borom subhaana ma xel mu ñaaw nanu dellu sale foofu la sa maam juddoo safee nañu dellu sale foofu la sa maam soso seytaane la mag ñi kaay leen ci la laaw la caat laaw la borom subhaana ma xel mu ñaaw nanu dellu yeen foofa la sa maam juddoo Mustafa yaa
ma jaar doo fa ñaaw laaw la borom subhana ma xel mu ñaaw e waay laaw la cet laaw la borom subhana ma xel mu ñaaw ma ne yàlla na la yàlla yiir musal la ci cat lu ay ma ne yàlla na la yàlla yiir musal la ci cat lu ay laaw la borom subhana ma xel mu ay nañu dellu sali foofa la samaam saso bayu ma du nañu dellu sali foofa la samaam saso laaw la cat laaw la borom subhana ma xel mu ay mane laaw la cat laaw la borom subhana ma xel mu ñaaw laaw la cat laaw la borom subhana ma xel mu ñaaw laaw la cat laaw la borom subhana ma xel laaw la cat laaw la borom subhana ma xel mu ñaaw yàlla na la yàlla yiir musal la ci cat lu laaw la borom subhana ma xel mu ñaaw laaw la cat laaw la borom subhana ma nañu dellu yeen foofa la samaam saso laaw la cat laaw la borom subhana ma xel mu ñaaw seytaane la mag ñi kaay leen ci laal laaw la cat laaw la borom subhana ma xel mu ñaaw laaw la cat laaw la borom subhana ma xel mu ñaaw yaabaleen cey yaabaleen cey yaabaleen ma ne yaabaleen cablaxit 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 gora bu jigéen sabadoor gora bu jigéen sabadoor gora bu jigéen sabadoor sarax waay sarax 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 aywa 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 Mandela kan Mandela Mandela yes hey monsieur le maire ah monsieur le maire dañ la soxla fii nga ñëw pour wax ak gars yi. tegal waaw monsieur le maire waay il est encore jeune waay. waa xam nga ne maire bu mel ni yombul de maire bi nag macha allah dafa ànd ak activité. acca monsieur le maire dañu bëgg nga jàkkaarloo public bi parce que man maa leen di xamal ni moom def na lu bare pour que fête bi am vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant monsieur le maire xaar ñu jox la micro bi nga wax ak gars yi. mais merci beaucoup xam naa ne ani Aba na ñëw fii nag tey Aba am nga soxla
Aba man sa doom laa dama bëggoon poser benn question Aba pour wax Aba boo toogee ba ñun doom yi dañu toog nii ci salon bi dañ la bëggoon laaj mais yow lan mooy sa métier. monsieur le maire loolu bi ma ko samay doom laajee dama ni leen seen papa animateur la. merci beaucoup monsieur le maire. merci en tout cas dañuy kontaan ci am autorité yu mel nii oyof mën a kaf mën a reetaan tàccu leen ma monsieur le maire de Saly s'il vous plaît. mais merci beaucoup yàlla yàlla defal ko jàmm ndax du coutuin vraiment sincèrement pour wax ne waxal Ngoné vraiment am naa surprise quand même par rapport ak programme bi. Tata Ngoné pour dire vrai quand même vraiment dafa am monsieur le maire lu am solo lu mu def léegi nag comme Aba nekk fi woon ñëw na damaa bëgg monsieur le maire mu laaj la kuy sa maam nga taggaat sa maam rek comme sànq ni nga ma mayoon est-ce que bëgg ngeen wu tagg maamam monsieur le maire kuy sa maam. bëgg ngeen monsieur le maire tagg maamam monsieur le maire taggal ñu wax ñu kan mooy say maam. man Ñangiri Konaté mooy sa. waay sa. Njambu Njaay mooy sama maam. waay sa. Waraba Mariko mooy sama maam. waay sama. Rolamba Mariko mooy sama maam. Cemoxo Mariko mooy sama maam. Ousmane Jara mooy sama maam. foofu baax na. foofu baax na waay monsieur le maire. waay tag nga say maam waay. waay jaajëf monsieur le maire. donc vraiment ndax dama leen di remercier bu baax. di kontaan bu baax a baax di am kontaan te ak mbégte. parce que jàpp naa ne Saly awma lu ma leen mën a defal Aba xeeb naa ko parce que nag Aba xëy na tey ngeen pour wax ko ak yéen man bi mooy sama juróom-benneeli mandat waa Saly di ma fal. waaye tax ci leen monsieur le maire waaye. loolu nag. loolu liggéeykat moo ko mën a am. su la ko dëkk di defal. loolu jàmbaare ko mën a am. loolu yombul. liggéeykat moo ko mën a am. kon nag ku la ko defal ku bëgg commune am moo ko mën a am. lépp loo mën a def pour dëggal ko vraiment da nga koy xeeb. kon maa ngi gërëm population Saly yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw mais vraiment damay waxaat Tata Ndak sax laay wax tey waxal Tata Ngoné monsieur le maire ak équipe am ak population Saly kontaan nañ. mais Ndak dama la bëggoon poser benn question Tata Ndak. ndax bi nga ko dalee def ak léegi li nga gis tey ndax mos nga ko gis wala déet. araam mosuma koo gis Saly dafa set tey maa nekk sa géwél parce que man damaa bëgg kuy liggéey réewam Saly set na waa Saly silwiise nañu waaye sa mairie bi set wecc la def Aba wuy ma damay dëkk si bàyyi Dakar fii lay toog xam nga lan moo tax fii moo gën ñun fi ñu dëkk. waaw xam nga lu tax fii moo gën a neex ñun fi ñu dëkk. bu ñu liggéeyee ba sonn. bu ñu bëggee noppalu. waaye fii la ñu waaye yàlla seen jàmm yàgg waaye. yàlla seen jàmm yàgg. ndax asaar amul. xam nga man ngeen di defee programme bi fii ngeen nekk tey man fii laa juddoo ma fii sunu kër ñun pied dans l'eau la woon fii ñu nekk tey fii laa juddoo procès Sapco bi moo ñu jëlee yóbbu ñu fële mais man fii la sunu kër nekkoon diggante cristalline ak safari sunu kër foofu lañ nekkoon fii laa juddoo. monsieur le maire remercier bu baax. monsieur le di maire remercier madame Anne ak équipe am mais di remercier conseil municipal bi et di wax population Saly sagal ngeen ma mais man aussi am naa yéene pour sagal leen. merci. ana ñi ko bëgg. ñoo ngi nii. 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 monsieur le maire. monsieur le maire. merci beaucoup monsieur le maire merci beaucoup. Saly vraiment gis nga Aline Mbaye Nder mi madame Anna ngi ne la toog am naa benn contrat ak moom boo xam ne yàlla moo dogal Covid bi ñëw ñu fomm ko mais signé nañ contrat boo xam ne mu ngi suñu diggante pour andi ko rek c'est pour bégal waa Saly di gërëm nag ñi nga xam ne ñoo fi jaar yëpp di gërëm animateurs yeeg animatrices yi mais di gërëm aussi suñu benn rak parce que nit bu defee lu baax nga wax ko dara nekku si muy Boga parce que Boga depuis émission bi commencé ba léegi mooy ànd ak xale yi di dem Dakar di leen yóbbu di remercier papa groupe Gumbe ñi fi jaar yëpp groupe yi fi jaar yëpp remercier naa leen mais di gërëm Bakary Dukaare bi nga xam ne moo yore wàllu culture mais jàpp naa ne tey ku ñëw Saly sa xol seet ak waa Sapco merci beaucoup waa Sapco diggante commune bi ak Sapco Aba mburu ak soow ak cere la da ngay yëngal rek naan wala nga yëngal tuur. merci beaucoup monsieur le maire neexulee na. merci beaucoup.
monsieur le maire neexu leenam maire bi neexu leenam en tout cas man bañuma aba neexu leenam en tout cas kenn bañuma Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1. Orange Money moo gën si ñun ndax moo gën a yomb xoolal su yónnee 20 000 francs 160 francs rek kese ngay fay nga ni billahi télécharger leen gaaw seen application Orange Money weesu na kalpe Thé Flécha. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia. Delia, chocolat bi gën a neex yow ñamal ba xam. Chips Buggy. Chips Buggy dangay am lu bare. Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supémax. Vous ont offert Summer Fun Show saison 1.